Yete wow yete kay. Bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad. ñu ngi nuyu mbokk yépp di ñëw ci suñu programme Yeete war a tàmbali ak yéen bind boo xam ne day jëm ci ay jikko yu rafet. jikko yu rafet nag kenn ku ne xam ne kenn mënu koo génnee ci diine lislaam ndax diine lislaam ay pas-pas la yoo xam ne nit ki da koy fas ci biir xolam, pas-pas yoo xam ne digganteem ak boroomam la yu muy fas ci boroomam, ak ay jaamu yàlla yoo xam ne moom lay def, jaamu yàlla yi ko yàlla sant muy ay jullee ko woor ak yu ni mel. la ca topp nag mooy jukko yu rafet yi muy jëflanteeg doomu aadama yi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel ci kaw suuf. kon nit ki lu mu mën a mel ci pas-pasam ak ay jaamu yàlla, waaye mu mànkeel ci wàllu jikkoom, kooku lu bari manqué ne ko ci diine ji. kon nit ki ni muy yittewoo jaamu yàlla ci pas-pasam noonu la war a yittewoo ni muy defaree ay jikkoom, ay doxalinam, ay jëflanteem digganteem ak doomu aadama yi. jikkoy rafet am gi mu am solo àgg na ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki dina àgg ci jikkoy rafet foo xam ne suñ boroom day dem ba yéegal ko sax ci darajay ñi nga xam ne dañuy dëkkee julli ak di dëkkee woor. maanaam say julli mën naa bañ a bari, muy say naafila koor wala say naafila julli, waaye say jikkoy rafet baax ba nga xam ne suñ boroom dalay yéegale ci daraja yi ña nga xam ne sax ñoom dañ daan julli lu bari wala dañ daan woor lu bari. kon loolu day wane ne kon jikko ju rafet ni ko lislaam joxe yitte. ñu war a tàmbalee yéen nag ci ay xadis yoo xam ne day wax ci ay jikko yu rafet. bis bu set jukki benn xadis wala ñaari xadis. xadis bi ci njëkk xadis jaabir moo ko nettali jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñi nga xam ne ñoom laa gën a bëgg, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama axaasinukum axlaaqa. ñi nga xam ne ñoom laa gën a bëgg man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne ñoo may gën a jege it ab jotaay yawmal qiyaama ab jotaay ñoo may gën a jege mooy ñan mu ne axaasinukum axlaaqa, ñi gën a rafet jikko ci yéen ñoo may gën a jege yawmal qiyaama. kon loolu war naa tax jullit bi gën a xintewu ci jikko ju rafet, ndax loolu mooy dana tax nga jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal qiyaama. waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne ñi nga xam ne nag ñoom laa gën a sib, ñoo may gën a sori bu ëllëgee yawmal qiyaama, nee na mooy ñi nga xam ne ay jikko yu ñaaw lañ yor. mu tudd ci jikko yooyu as-sarsaaruun, muy ñi nga xam ne jikko yu bari wax lañu am. jikko jooju jikko ju ñaaw la, bari wax, nga xam ne foo toog rek ci ab jotaay yaay moome wax ja bu kenn di wax sax nga dagg ko daal di jël wax ja. ca wax su baree faw boroom dina dugg ci loo xam ne yoonam nekku ci. faw mu jàdd, benn mu jëw tudd koo xam ne nekku fa daal koy wax lu ñaaw, wala boog bëgg gu muy bëgg di moomay wax ci saa su nekk faw mu indi ay xoromal ak i mbir yoo xam ne day tax nit ñi gën kaa déglu, te yooyu yu bari mën naa am du sax dëgg, mën naa am du nekk dëgg, mu yokk ca di netti la histoire bëgg mu gën a kii mu yokk ci dara. loolu lépp bari wax moo koy indi, mooy yow da ngay bëgg saa su nekk rek di moomee wax ji, yow la nit ñi di déglu, bu kenn di wax nga dagg ko. kon bari wax baaxul, bokkul ci jikko yu rafet. nit ki yenn saa yi mën naa dem ci ab jotaay na tekk daal di noppi, nit ñi di wax mu ne tekk, wala boog buy wax mu xool li muy wax tuuti daal di noppi. loolu ci jikko yu rafet la bokk. ak ñi nga xam ne ñoom bu ñuy wax dañuy taaral seen wax di ko rafetal, wala di ko waxee ci waxin woo xam ne nit ñi dañuy yéemu ci seeni waxin, di ca dugal ay baat yoo xam ne, wala di ko waxee ci façon boo xam ne nit ñi dañuy gën a yéemu ci seeni wax. ñooñu it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
wax na ne ñooñu dañuy bokk ci ñi ko gën a sori yowmal qiyaama ak ñi nga xam ne nag mooy dañuy rëy rëylu almutakabbiroon ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci beneen xadis laaj nañ ko lan mooy rëy rëylu lan mooy rëy mu ne rëy daal ñaari biir dong la muy di weddi dëgg bu la waxee dëgg doo ko nangu am na ñoo xam ne kenn mënu leen wax dëgg ba nangu bu leen waxee dëgg faaw danañ jéem a lay danañ jéem a wiiri ba jéem a weddi lool ba nga xam ne li nga xam ne ñoom moom la ñu wax rek loolu rek mooy dëgg ñoom li ñu gis daal moom rek mooy nekk dëgg li keneen gis loola mënta nekk dëgg loolu réeru la bokk. beneen bi mooy wa xamtu naas ak xeeb doomu aadama yi ci xeeb doomu aadama yi mooy di xeeb seeni xalaat ku indi xalaat nga ne ko boobu baaxut di leen xeeb ci seen wàllu jëm kii xool ko ni mel xoolal ma kii bakkanam bi xoolal ma kii noppam bi xoolal ma kii boppam bi yow fàtte sa bopp yow te li ngay ayibalee doomu aadama yépp boo ko xooloon ci sa bopp mën naa am di nga ko ci gis waaye danga koy fàtte di xool nit ñi di xeeb doomu aadama yi mu ne loolu mooy réeréeru te bu di weddi dëgg di xeeb doomu aadama yi kon yàlla ñu yàlla may jikko yu rafet wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain